nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xees di gën a alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki lislaam yi ginnaaw bu ñu ziyaara Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifatul aam li taifatul muridiyya ñaanal suñu borom yàggal ko fi te gërëm ay cëram mottali ay naalam ñu suñu ci lislaam suñu borom kàttanal ko àggale ko di ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara xalifa Cheikh Mouhamadou Fadil suñu borom yàggal ko fi ba mottali mboolem ay naalam yëpp di ñaanal mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi mbokk yi mbokkal lislaam yi kon ni ñu ko baaxoo amalee rek fii ci ëttub Cheikh Mouhamadou Fadil ci waxtaan yi nga xam ne danañu faral di amal ci weeru koor gi kon ni ñu ko amalee woon ci ñaari ajuma yi ni génn rek da ci jiitu ñu waxtaane woon fi li nga xam ne moo jëmoon ci wàllu adab te mooy ay teggin àndoon ceeg Cheikh Mouhamadou Lamine fa ca topp ñu waxtaanee li nga xam ne moo jëm ci wàllu joxe ak mbokk ak njëriñ yi ci nekk ak ñàkk ko jox loolu yi nga xam ni nekk na ci tey jii rek suñu borom dañu ko def fii ci kàttanam ak baaxam ñu fas yéene defee ko comme ni ñu ko génnee ci àdduna yi ñu génn fas yéene amalaat waxtaan bi ànd ko si Abdou Khadir Mbacke di borom xam-xam boppam ñëpp xam nañu ñu fas yéene waxtaanee lenn ci njëriñ yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul indi na bi ñu ñëwee li nga xam ne moom la fi fekkoon ak ni mu sowee ñu fas yéene ci waxtaan waaye dañu fas yéene am ak leer bu yaatu ci Matlabul Fawzayni fas yéene ko ànd ak Serigne Abdou Khadir ñëpp xam nañ ko ci ak waxtaanam ak it bëggam Serigne Touba kon ñu fas yéene cee ànd ak moom moo am lu mu ci leeral su ma tey ñu war dégg-dégg yi ñu ci am ak jàng-jàng yi nga xam ne ma des na ko ci yóbbu jëfandikoo ko di ko dund suñu ngir dund kon dañ ci ànd ak Cheikh Abdou Khadir Mbacke ñu maase ñun ñëpp teewlu ko mu andi ñu ci lenn ci njëriñ yi nga xam ne Serigne Touba andi na ko ñëwee ci ak dundam. أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله المرشد المعين الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أرسل شموس هدى وأنتم رحمة وبشرى للعالمين فقال وهو أصدق القائلين أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu yëkkati nuyu bu tedd di ko jëm ci kilifa gi nga xam ne moo teewee jotaayu Cheikh Xadim di ko suuf di sama Mountakha ñaan yàlla yàlla ko lool ba naal yi mu fas yéenee liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi ak ki mu dee fii mu def ko ni mu ko bëggee di ko ñaanal tam kilifa pénc mi ñu ne di Cheikh Mouhamadou Bara di bu baax lu xeeti lislaam du ko bokk du ko mën a rafetal yàlla bàyyi ko fi mu gudd ko lool ba yéen yi mu yéenee liggéeyal sëriñ Touba jaar ko ci borom pénc mi mu defee ko ni mu ko bëggee tey jii nag ñu fas yéenee waxtaanee koo xam ne mosu ñoo dañ di ko waxtaanee te baal bëri bi li ñuy waxtaan ci moom du jeex mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa mu jëmm ju mën a waxtaanee koo xam ne ci yërmande suñu borom yi
yi nga xam ne dana yebal ci kaw suuf ci la bokk mu doon benn mbindeef yi nga xam ne bi ñu ñëwee ci kaw suuf bàyyi ñu genn wet ci dundu doomu aadama xam nga ne suñu borom yàgg na yebal ay gaa yu baax ñu ñëw di fekk dundu doomu aadama ci bërëb di ko yóbbu ci bërëb ka ca jiitu nga xam ne mooy ki njëkk a taxawal li ñuy wax civilisation doon ki nga xam ne moo njëkk a def li ñuy wax révolution maanaam yeesal dundu doomu aadama mooy nabiyullaahi Idris yonent Yàlla Idrissa ku yéeme la ku jàmbaare la ñeenti nit ñoo dox digganteem ak aadama surtout yonent Yàlla surtout Seydina Siisa la ñu doomu aadama Siisa moo ko jur moo jur ñox Mahdaïl jur Azar jur Axluq moo jur Siisa mu njëkk def révolution pacifique maanaam indi xam-xam indi ak leer tëgg dundu doomu aadama ba ku nekk mu liggéey ca gis moo ko ci def ci àdduna ginnaaw bi ay nit jaar nañ fi yeesal leeral ba egsi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy diir bu yàgg boo xam ne bu ñu koy nattalee dina ëpp juróom fukki junni at bi yonent bi alayhi salaatu salaam ñëwee am fa fekk dundu doomu aadama fekk leen lool ñu suufe lool amuñu xam-xam seen xam-xam bu dee xeet moom seeñoon la ci gënoon a xam-xamu askan la xam-xamu jeexit maanaam daal xam askanu nit ñi ñu mën koo xool mën a wax ne kii sax famille sax la bokk xam-xamu jeexit mooy mën a topp tànku nit ba mën a xam ndax tànku góor la ak tànku jigéen la ak fan la jaar ba mën na jëm jaa ngi nii lu xam-xam bu nekk ñu fekk ci arab yi la mu jël ko seen dund ci lu matul ñeenti siècle yóbbu leen ñu doon xeet bi yilif àdduna sépp ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nag ay yeesalkat jaar nañ fi waaye benn yeesalkat boo xam ne defee nga ko ni ko rasulullahi defee woon ci Sëñ Tuubaa xaadimu Mustafaa ci la ñaare ndax ginnaaw rasulullahi moom Shafaa yi feeñ na waaye la gën a doon ci ak yeesalam ci xam-xam la feeñee ci xam-xam la gën a jëm Imaamul Xasaali jaar na fi waaye bi sëriñ bi ñëwee réew mi mu feeñ dafa fekk lool suñu doyee di lool bu dee ci wàllu xam-xam ñaari xeeti xam-xam lañ amoon benn xam-xam bi xam-xamu jabar la woon yenn famille yi yenn xeet yi ñoo ko gën a yittewoo beneen xam-xam bi xam-xamu diine la woon mu amee woon ci wala boobu mu nekkoon ci loxol nit diine yi waaye loolu tam nag foofu ruñ ci woon lool ndax ku ne ci ñoom ci jamono booba genn fànn rek ngay noote di ko jàngale masalan dañuy gis dañ naan kat suñ jiw ma ca béréb sàngam ndax day moo ko jàngale nga xam ne moom itam yëpp ci naxu la koy def wala ñu ne suñ jiw ci béréb sàngam day fiq moo mooy ci man waaye ñun ñëpp boo leen boolee kenn àggu ci woon ci li ñuy wax al ijtihaadul mutlaq ñu dem parce que ña taxoon am nit ci xam-xam kenn àggu ci woon foofa léegi ci wàllu économie bi sëriñ bi di feeñ réew mi ñetti xeeti métier rek lañ xam wala ñeent métier mu njëkk bi mooy métier mu mbéy lañ ko daa doyee mooy jaas yi daa defar ak mbubu koŋ yi ak xeeti pakk yi ak bool yi ñeent fii de woon métier moom ñoo ñaar woo ay dëkk yi waaye ñoom doo la yaram beneen métier bi mooy métier mu der nga xam ne jën daa defar lu mel ne xeeti maxtu may jaarak ak yenn gàllaaj yi dañ ko daa kii yee ñu féete woon ci wet boogooyee ñoom dana woon ay buude wala ay buude métier ma ci toppaat mooy métier commerce te bëri mu doon lool la ca toppaat mooy am mbay defuñ ko woon ngir di ko liggéeyee lañ ko la doyee rek mooy ku ne da ngay am sas waar wala sas tool soo xam ne da nga koy bay ba nawet bi jeex nga takk say sàq tëb def ko dund déwén da nga xam ne nit dañu woon ñoo xam ne avancé wu woon ci génn niveau daanaka nga am ne bu dee ci wàllu politique li fi amoon mooy li ñuy wax aristocratie mooy kenn mooy moom dëkk bi di fi jógee ak njabootam di ko dond noonu la réew mi tëddee woon
damel Ngoone Sabel moo xeex ba yilif Kajoor xeex ba yilif Bawol ñu koy woowee damel teeñ ginnaaw bi nguur gi dox ci santu Faal la ñu ko jeex daanaka la joole nga tuutal kon foofu la sëñ bi waxee ne soo fekk réew mi ci ak dellu ginnaaw bi mu ñëwee nag suñu borom daal di wax ak moom ci làmb Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko dey Yonent daf ko wax ne ko si ñu mën ma wax ne si Yonent daf ma wax ne ma li yàlla tegoon sama loxo teg na ko sa loxo mooy nga génn mbindee fii suñu borom nag xamal na la lu nekk ci xoli mbindee fii kon na nga leen yar waaye kenn ku nekk na nga ko yare ca na jëli ci moom na nga yëkkati seen itte ndax boobu itte yi ñu suufee na lool itte yi ci diine yi weesuwu doon nga bari seen itte weesuwu doon jàng ñu nekk li la am jàng nekk la xam-xam jàngal la ba nga xam nga dem benn sax daara di nekk li waat lañ la nekk li woon mooy di jàngale waat waaye nag jëf nga ci war dëgg dëgg amuloon di moom ne bi nga xam ne feeñ rek moom sëñ Tuubaa bi mu ñëwee nii bi yàlla ñu koy daa def nga xam ne bu ñu egsee ñoom dañu gën a yittewoo ruuy ak jikko yi waaye moom bu ñu ñëwee yittewoo na ruuy doomu aadama yi kii yeesal ko sellal ko yittewoo seen i jikko waaye itam yittewoo seen dundu adduna nga xam ne tàggat na leen ci ak jaamu yàlla tàggat leen ci ab liggéey ba loolu jural na leen ñu am système économique boo xam ne bu sëñ bi wax soo ci boppam ci wàllu bàyyi ko tàggat leen dem ci wàllu politique ba bañ am aw doxin ci ni ñu yoree réew ak ni ñu yoree dëkk ci biir loolu moom sëñ bi mu tàmbalee yar nit ñi di dindi ñoom ak tàyyel ndax wet gi ñu dëkkee woon tàngoor la bu taxoon na nit ñi dañoo bëgg noflaay boobu noflaay moom ñu yóbbu woon ci dàggu maanaam dem ci buur yi di leen dàggu sëñ bi ci biir loolu mu tàmbalee di leen xiifloo xiif bu metti bi mu jógee Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawol ci la tàmbali ñi àndoon ak moom bu dee ab dund waxtu ba waxtu la si lañ koy def ak lekk benn yoon lañuy lekk ci bis bi daanaka ci yoor bi daf lay génn daal di indi koppub cere ak kubéeru sot la ndox ku ne mu jox la ci tàggat bu la koy jox da ci boole jébbal ba nga xam ne bu la jox ko sa cere yi lan la am ñi nga xam ne booy lekk di bëgg dee nu koy boole nga xam ne loolu la ñuy lekk ci waxtu yoor ba yoor la suba dellu si waat muy xiif bu méttee xiif boobu muy xiif nag bu fekkoon dañuy xiif nag dëgg ne laaj nga ne waaw waaye déedéet ni ngay xiifee noonu ngay wëlbati koo dem ca tool ya da ngay xëy suba ba ngoon jot yéen doo bay ca ñu ñee bay ña nga xam ne ñoo féete waroon la ku mel ne suñu penc bi Cheikh Amadou Fadiama paan boobu mun naa yor daal jarul sëñ Tuubaa bu ca xëyee jëlee xëy ba ngoon jot ña féete woo yàlla ni ku mel ne Cheikh Ibrahima sëñ Moussa ña nga ñu ca aju xiif bu ñuy àndal téewul dañuy yor seen pot li mu dëkk bi ci yalwaan soo ko ngoon dugg xam ngeen ne bu yendoo liggéey ngoon da nga war noppalu waaye déedéet boo yendoo liggéey suba ba ngoon jot bu ngoon jotee bu nit ñi Sëñ Tuubaa ci boppam day génn jiite naa bi liggéey ñii mu ne leen bu nit ñi nañ ko naa leen jàng ci alxuraan ñii am ngi soog comme la ko wax bu nit ñi nañ ko jeexal kër yi nañ koy nag leen gis ko xam nga kon nga jëm téeméeri junni laa ilaaha illallaah fanaan ci liggéey mooy ñi nga xam ne kii dafa yendoo noonu kii yendoo bale kii yendoo liggéey kii yendoo def tool ya bu guddi jotee ñooy fanaanoo ci seen i course ñu def naan ci xasida day gis ko xam ne mënut a fenn indi mënut a indi sëñ bi dafa ndigal ne ko bisu set dem jàng fu gis nga fan affaire bi nga xam ne dañ lay soog a bon di indi di boole parce que ca lay yem liggéey bu métti boobu ak tàggat bu métti boobu ci la jaar ak ñoom diiru ñaari at jàpp ñetti at yoo xam ne loolu ci la leen suñu fan ñu nekk di wax ne jamono ñu nekkee Gànnaar
am nañ fa ñaar fukki fan ak benn xam nga Sénégal dana bokk ñu Sénégal boobu terewoon na ndax nit ñi ay baykat lañ dafa mën a def yow gànnaar foofu ñu baykat ak wàllu bay xam ne nee na nit bi nekk gànnaar am nañ fa ñaar fukki fan ak benn yoo xam ne lekk ñu naan ak lekk moom fi daanaka nee nañ daal danañ seetlu bu fekkee xiif nañ loolu xiif gi mel ni suñu bu ko yëgee day génn bu génnee daal di toog su toogee di waxtaan leer bu suñu doon def xar kanam gi nee na ñu koy xool dañuy gën ba bu jógee dañuy suñ gën léeg-léeg itam bunt dana manqué ba nga xam ne bu laajee nag ndax dana ñëw fi bunt dañu am ne dana ñëw fii léegi suñu gën dana wax ne nañ def naan la sax la nañ jàng xasida sangam bu ñu jàngee màggal ay génam day ñëw sax du yoo xam ne kenn la woo bu ñëwee ba ci daara ji dana yës ñu wàcc ñu wàcc woon loolu dana am waaye neen toog nañ daal ñaar fu nekk benn yoo xam ne lekk ñu naan ko moom xiif gi metti lool bu am bis suñu blasaan ñaar loolu ñu fa juróom-ñaari gileem bu fekk dell bu sëf nee na bi sëf bi egsi ñëpp bëgg ñaar te day xewal dana am ndax bu ñuy egsi ci dund biñ demee ba defe ne xewloo te si dana gën dañu wax ne sama borom nee na gileem yooyu ñu ngi bunt bi nañ ko def naar yi benn ñu leen des gileem yooyu ñu ko joxe mu ne nag dafa am doole bu fi ñëw tey boo xam ne boo xam ne daal dafa am doole ñaar gën a di góor daa bëgg nag ñu defal ko am mbaar moo xam ne ci la ko mel ni ñëw nee na léegi nag ñu ko ci liggéey booba ñii lax dem ci bant ñii dem ci weñ ñii dem ci buuf biñ demee nag ba ñu ñaan di jóg si daal laaj dafa doon dara fi dem dëgg xam nga bon jamono sëriñ amul sëriñ lu laajte lu mu ko nekk lu laajte mën na nekk lu mu ne ànd ma ko ñu ngi fi ne waaw dara fi jublu ndër man ñëpp jóg di wër ba gis kër lu defoon cere ñoo xam ne daa yàgg ba ñu fa maanaam da leen ñëw fi ñu dugal di wër ba gis bisaab mu jël cere ja def ca bisaab sotti ca ndox ba kër gi xaw a fees mooy nañ ko wéy ca naaj ñu weer ko ca naaj bi ñu léegi dañu ko ci baar bi biñ liggéeyee mbaar bi ba takkusaan bi ba nga jege mu woote ne bisimilah ñu dem cere jooju keroog moom moo la nee cere jooju moom moo la ne bisaab ba ci fekk ndox yéen ñu mel ni boobu mu leen yàlla noonu leen tàggee ci coono noonu leen tàggee ci xiif biñ koy jógee ca lañ jëlee seen i cër tàggatu def ko mënuñoo toog seen i cër nooy na nooy boo xam ne mënuñoo toog noppalu mënuñoo nelaw bi loolu mu def ko nag moom sëñ bi ngir waajale ko ëllëg bu Sénégal ci duwag li ngeen Sénégal def ko ngir waajale ko ëllëg économie bu Sénégal mais bu ñu koy jël ci Touba tool yi dugg si ci biir réew mi tam di ko xeex jàppante ak moom ñi ma tas mbooloom mënu ko tas sëñ Touba nag xam na ne àdduna nit daf ñuy soxla koom-koom te li ñu gën a xeexal ñi li gën ko sonalee mooy mbirum koom rek te ñu leen soxla dina ñu lool ci tarbiya bu métti boobu mu leen tarbiya waajal ko ñoom loolu tax mu doon dem ndigal ñenn ñi ne leen na ngeen dem ngeen bàyyi ñun ñi di woon furóo jee ku mel ne Cheikh Ibrahima ndigal loo ko joxoon ku mel ne moom seen borom daal ndigal loo ko joxoon ñenn ñi mu doon leen ndigal lu sàmm dem leen ngeen sàmm yi moom Thierno tam joxoon na ko ndigal lu sàmm ñenn ñi mu joxoon leen ndigal ne leen dem leen ngeen commerce ji di ko mel moom Cheikh Anta daal leen nag teg ci aw yoon réew mi booba li nga xamoon fi mu tey mooy ku ne rek asuwaar ngay am sa tool yi maam dañ koy am asuwaar ne jar sëriñ bi ne leen déedéet asuwaar rek doyut nit boppam rek war koo tax jóg tax mu digal leen ñu dem war ay dëkk xam nga koy bay ku bëgg a bay war dëkk la muy bay jéggi ko ci biir loolu mu yebal ku mel ne Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou ne leen dem leen Touba ngeen sañ ci góor boobu da ngeen ma ko bàyyi nag sama kër ga te bu ngeen demee ngeen sañ ci seen dëkki bopp di fa liggéey bu jumaa ji noppee ngeen di jaamu ngeen di ñu si jumaa ji bu ngeen di yebal ci Touba boobu Touba daa fees dal kër mënoon na leen wax ne dem leen sama kër ga ngeen fay defal waaye boobu ba jox bi mu bëgg a sant ci ñoom ba ëllëg li mu bëgg a taxaw mën a tax bu war mën a ne tax
mu ne leen dem leen ngeen gor seen dëkk bopp nga xam ne ku ne ñoom fa nga tàmbalee yaa ko gënal sa bopp ñu nekk di liggéey boo leen di siyaar si saa yu ñu bàyyee ba nawet bu weesoo ñu indi mbay mi indi seen addiya génne asaka ji saa yu ñu bàyyee mu yàgg ci biir nawet bi nawet bi naqari wala mbay mi dem naa tollu ko sëriñ bi laaj leen nu ngi di joxe asaka buñ ko waxee mu wan leen ñu ko la fañ ne xam ne ci asaka ja ba tax asamaan si gàntal suñ ko sax asamaan si gàntal nag ñu bëgg ñaan ci tool ñu ñaan ci taw bi danañ ci laaj ne ngeen di bàyyee bu ca ñoom di amee rek ñu moo tax asamaan si ndox mi nekkul gànn nga xam ne biir liggéey métti métti mi ngi leen ciy sàmmaloo seen diggante seen borom loolu buñ ko wéyee ni ab diir daa mën li ñuy bari te ñu xamul toll ba mu di mbay mi jéggi leen ba ëpp leen seede si nag tàmbali di juddu am na ci ñoom ci tool bi ñu nekk sama jamono booba ñu la Paul Marty bi muy doog a ñëw 1912 daf daa seede ci mun yi ay seede yu ñaaw waaye bi mu doxee ko dafa wax ne mun yi de bu ñu seetloo économie bu Sénégal lépp occupé nañ ko ginnaaw bi 1916 ñu taxawal ci booru boobu benn usine Ibrahima benn usine boo xam ne dafay sengee jiw ñu wax ne usine bi kat comme day sengee jiw te jiw ci gerte la ko mën a jëlee murid yi rek lañ gis ne ñooy bari ci gerte loo xam ne war nañ caa mën a sukkandiku ba am li ñu soxla ci mën a defal jiw te seen mbir mi si kooku ba naqari na ñu ne nag léegi nañ tàmbalee neexal sëriñ bi ba liñ bëgg ci gerte ci murid yi mën ko am na ñoom sax dinañ ko bind wax ne murid yi Afrique day gis naa ne sot na mel ni mu yees mbub moo xam ne tarixa dañoo wax tarixa murid moo ko solal mooy mbubum lislaam la joo xam ne lu yem rek ci biir abord waaye lislaam la joo xam ne dañ indi naataange loolu bi sëñ bi defee ba 1919 ci ñi doon gëstu wàllu économie ci Afrique de l'Ouest wax nañ ne ki ëpp alal ci sous-région bi taalib sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa mooy moom Cheikh Ahmadou Salam loolu bi ñu koy wax teguñ ko ci baatin dañoo natt rek li muy dugal ci réew mi ak a génne loolu bi mu wéyee ba ci 1927 ba Sëñ Tuubaa jógee bi ñu nattee murid yi li ñu bay ci gerte mi ngi toll ci 20 000 tonnes 1927 biñ ci tegaatee 10 ans 1968 ci la ñu def benn rapport mais recensement boobu dañoo recensé dajale ñu dàq bay ci àdduna bi bi ñu leen dajalee ñu ngi nekkoon ñaar téeméer nit ak juróom fukk 250 personnes ñaar téeméer juróom fukk yooyu ñaari nit ñoo ca ñuul ñu boole leen ñu dàq bay ci àdduna muy Cheikh Moustapha ak moom Diagne Kounda Cheikh Moustapha moo doon numéro 169 moom Diagne doon numéro 120 ñu wax ne ñii bokk nañ ci ñi dàq bay ci àdduna bi mu nekk alors que bu ñu xaymaa li mu di bay jamono bii 1927 ñi ko nekk woon ci 20 000 tonnes 1938 ñu ko estimé ci wàllu mbay kese mi ngi toll ci 75 000 tonnes kon murid yi Sëñ Tuubaa def na jox loo xam ne fu économie bu Sénégal agsi tey ci seen loolu la tàmbali ci seen loolu la jël tàmbali woon loolu itam ba mu koy def tubaab yi dañ ko doon xeex ndax dañoo ñëw ci réew mi créer fonction publique maanaam di jël nit ñi di leen liggéeyloo di leen fay waaye nag bu ñu koy jël bu nekk ci seen fonction publique boogee ci seen école yi ngay génne école fii sa chef ci ngay jàngee waaw da ngay jàng français Sëñ Tuubaa daan tere français daan tere jàng français loolu taxoon na murid yi mënuñu dugg ci fonction publique sëriñ bi tere loolu ne leen dem leen ci mbay bi ak ci commerce yi boo jaxal ci zaraay wa tijaara i'aanatan aw yaxtamu mushaara ci biir loolu 1935 am na benn journal bu ñu wax La République dafa ñëwoon Njaaréem doon def benn documentaire ci jumaa Njaaréem bi documentaire bi mu jeexee mu bis Tuubaa daal Cheikh Moustapha di waxtaan
biir waxtaan bi lu waxtaan bi yaatu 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 baatum liggéey da ko ci baamu ak yoon dañuy wax liggéey wala liggéey mais baatu liggéey daal baatu liggéey daal baamu na yoon yoon léegi ci biir waxtaan nee naa ko wax léegi yow loo gis ne mooy moom fa la liggéey mooy xam ne leen sax suba man ab liggéey nii mu ngi am na ci mbay koo boobu nee na ci biir loolu seetlu naa ne murid yi ci seen tàmbali ñi nga doon bàyyi tàmbalee Kajoor ak Jolof waaye fi mu ne yaatal nañ seen suuf ba dugg biir Bawol ba boori Casamance ba dugg gi ne dugg nañ fa foofa boo xoolee ñoo yor commerce ba waaye mbay mi rek foofu ñoo ko yor maa ngi wax tey ci sëñ bi li mu liggéey ci économie noonu itam la laa soññee ci élevage ci sàmm maam Thierno moom daal moo wax ni ñu jabal la dafa la lool dañuy wax ne moom borom daal am na at moo xam ne am na at moo xam ne defe naa 1900 la defe naa boobu la Sénégal booba ñu soxla ci jiw ñu tolloo 60 tonnes keroog at mooma jiw su réew mi man jël moom daal moo ko génne man jël moom daal moo ko dee waaye élevage bi mën na la soññee moom Thierno dañuy wax ne mos naa jébbal sëriñ bi lu tollu téeméer rek ak ñaar Sénégal li ñu xam ci sama jamono bii mooy nit ki day yar nag xar ak ginaar borom daru ak ñoom ñi ngi tàmbale woon ci baax xam naa baax am ko xam ñu wax naamal la baax bi mel ni ginaar lay doon ginaar bu tollee day tollee màcc dañ ci da nga mën a wax sax nag ak gétt la ci amoon daan ko bay daan ko sàmm ay mbaam ba tey gétt la ci am naka la jot ay xët yi moom la ko bëree woon ki daa yor xët yi nee na yéen bi sàmm nee na xët yi bu ñu ko waxtaan di kon da ngay gis bokkal moom day yor tolloog saako 100 kilos saako boobu boobu la def téeméeri kilos su ko bënnee ci suuf bàyyi nga loolu day sotti jëndee lu ne di dox di dem waaye nee na bu saako bi di jeex boo geesoo doo gis fekk ci dugub ji nga yoroon xët yi xëy jëko xët yu bëri noonu la mel dem ci ay nag noonu la mel ci xar la ci bëy xeeti bëy la ñu yor yoo xam ne bëy yu rafet la laa doon ba bëy ñu lool dañuy wax sax ne am na xeeti festival yi ko daan def ca Louga daal di ñëw ci bëy doon daal yooyu ñu ko yóbbu foofa di leen takkal ay fulaar di leen jàllale ci festival bi foofu la ci am noonu la soññee moom sëriñ bi ci wàllu industrie mooy xeeti métier yi nga xam ne ci xam-xamu du wàllu lay aju loolu moo ko tàmbale woon ci këru njaareem bi këru njaareem bi ci biir kër ga mboolem xeeti yére yi ma ngi daa sol foofu lañ ko amee rek boo ngeen soxla photo bi Cheikh Ibra bi seen wax ngeen soxla photo bi Cheikh Ibra ab palman lañ sol kii bu palman loolu ko seetloo palman yooyu waa ban sant yi ñoo ko daa liggéeyee ñoo ko jëmee kër ga naka la ñuy tam moom sëriñ bi mas naa def naa suñu benn gàmmu la léegi dafa ñëw ne ko man que damay soxla xam ni ñëpp a ngi ci jéem am na ñoo xam ne xeeti sëriñ yi dañuy ràbb am na ñoo xam ne ñu ngi ci cuub yi man daal def naa loo xam ne dama ci dimbali ko si mu ne ko waaw da léegi xaalis bari ne ko lii de dama la koy lebal demal boo demee na nga ci jënd jur bu gàtt gi mooy ay xar ak i bëy da nga jënd xeeti liggéey yi sax noonu lay def na ci jënd loo xam ne dañ ko mën a jàpp di ko góorgóorlu waaye nag liggéey boobu lu mu bari bu mu yàq dara ca la ma la santoon mooy jàngale ma ak yaram la soxna si ne boobu ñu def sëñ bi dama la def jëndi xar di ca góorgóorlu di ko ba déwén si beneen bi déwén si waatee ma gis ne génn naa li ma sa tuwaale defaloon ma demal njaareem yëkkati xaaral di ko fay man ma sa dara dama woon rek aw yoon demal ci jàppal si lu ko góorgóorlu si noonu la doxee woon ci soxna muslim foofu la jàngee woon cere ji mu daan liggéey ci moom bu yéeme la woon daa defar cere ju bari cere ji àggoon na fa ko exporté noonu la itam la ku mel ne si mbir moomu moom Cheikh Anta si mbir moomu lu bari ci àll yi daa sol biir njaay si mbir moomu moo ko daa liggéeyee ku yéeme doon ci dem def jàmbale am lool suñu xaas yow suñu xaas moom si amee
dessin li ñu bari mag ñi bu ñu xale bi dëkkaat bi dessin yi ñii moo ko defal moom si xasu Mbàkke yéen a ko boobu kon dañu gis sëriñ bi kon sàgg ni mu génn wet ci dund doomu aadama loolu moo indi tey lii Sénégal nii lu ñu fi su tey damay gën a gudd waaye gën a gudd lool geneen wet bi da ngay gis ne sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa ci wàllu social bi mu ñëw ci réew mi daf leen fekk ñu xaaju ay xaaj ñii dëkkee Jolof ñu ne waaye penk penk ñii dëkkee Kajoor ñu ne waaye Kajoor Kajoor ñii dëkkee Ñambur ñii dëkkee Saalum ñii dëkkee yeneen wet ndax ñun dañu xaajoo woon ci dëkkuwaay naka noonu itam nit ñi xaaj bu ñu xaaj koy dëkkuwaay yu bëggoon nañ ci ñuy xeebante day gis ku dëkk Jolof rek bëgg soxna Kajoor ñu bañ ne ko ñu nga ko may ndax lan ab penku penku nga penku penku mooy lan mooy penku penku liñ bëggoon mooy koo xam ne xel mi day gàtt maanaam bu mën a lu ko mën a lijjanti am xel day gàtt mu da jiite ba pare it loolu la wax ku mel na ci moom loolu la wax sax mu ne ndax sabab dañuy ko ñun ak xel ci lijjanti ñoom tam muy fay ñoom penku penku yi li ngeen fayoo mooy buñ déggee ku leen bëgg a nax ñu naan la wala bu ñu nax yow bu leen nax ñu naan la bul ma ajoo di ko doon nekk ak Kajoor yi ay naxkat la wala ay naxkat la loolu dafa ñëw seen diggante ak tàmbali kooku métti nag ñu def nit ñi mën nañu xewante ci wàllu métier ñu fee jëfal métier mbéy nga xam ne ñoo daa defar jaas yi yeeg mbir koŋ yeeg daa defar bool yi ñu doon ay ràbb wolof ya nga xam ne ñoom ca am mbay mi fee ñëw dañoo feebar ñoom dañu woowee day dëgg ba tax loolu ba daan gàllankoor ak seen diggante taxale ko ba mën ko fekkoon nit ñi dem daan taxale ko ba léegi ci wàllu tariqa am na sax ñoo xam ne jël nañ jaas yi dal ci kaw nit ñu dem ne dañ koy woo ci tariqa loolu am na am ñoom nañ xeex nañ mu ngi yàlla tariqa loolu waaye bi sëriñ bi ñëwee foofu mu fekk dund nit ñi bi mu koy yeesal ci bopp na ko tàmbalee ñañ daa xeeb dina doon ay penku penku dajaa jël soxna mooy soxna Awa Bousso soxna Awa Bousso mënta ña nga ko jur mënta ña nga ngay xëy ña nga ko jur ñu ngi boo la toppee da ngay dem ba ci bëggal ba fi di ñàkk ñu ñëw ci sànn Jolof mu dem Njàmbur jël fa Aminata Lo kon da ngaa xam ne biir kër boobu moom ak Njàmbur Jolof moo du faa way mu dem Mbakor ba tey jël fa soxna Mariama Jaxate soxna Fatou Jaxate noonu la demee woon Kokki ba tey jël fa soxna Fatou Jaxate moo di suñu asiir ci noonu la xeexee ak tàqali ko ci wàllu dëkkuwaay ci biir nit ñi xam nga foofu Sëñ Tuubaa am na xelu mbokk bu ko soxal mën naa jël ci wet googu rek waaye bu doxee woon noonu ñu ngi ko jël dañ ko waaye da ko tàmbalee ci boppam waaye bu dee loolu ko jël boppam ku ne xam na ne doomu Sëñ Tuubaa moom ci la ak sëriñ jàmm ak sëriñ mooy doomu Sëñ Tuubaa la waaye ak ceddoo itam ci doomu la jot la jot na ko te teewul moo ne boole na seen ñaari doom jël na Fatou la jóg mu ñu seen Fatma jox ko doomam Cheikh Moustapha ngir jubloo jeexal ak ceddoo ak xel yu mel noonu ci biir nit ñi waaye nag jubloo wane ne inna akramakum indallahi atqaakum nit ñi li ñu rawantee ci li nit ñi di rawantee ci ragal yàlla lay doon ak ci seen jëf waaye li nit ñi di rawantee du doon aw askan wala dëkkuwaay nit ñi dana xeebante ci wàllu métier nga xam ne dafa am askan wu ñuy féetale métier sax nga xam ne ñi sant jaam ñoom daal ñoo féetewoo métier dëgg mu jël métier dëgg wala métier bu mel ne si bois nga xam ne am nañu ko féetale woon jox ko sëtu si ma tànn ba jóg mooy si jafe-jafe si ma tànn ba daf sëy la bokk na ci ñun ñëpp def tarbiya ci métier yi ñu nekk nii mooy si ma tànn ba jóg ab sëtam si jafe-jafe ko Sëñ Tuubaa ci ministre bois la ko liggéey ko boo rek lal yi nekk njaareem wala njaareem dafa lal yi rafet yoo xam ne suñu seen fàttak moom moo ko liggéey ngir jubloo dund rek nit ñi ni xaajal tool métier daal di jël daal ay amee yóbbu ko làmb xam nga am na lu ñu wax am na lu ñu waaye am na ci wàllu nekk boo xam ne wax nga tax na
suñu mënu moomu Mbàkke mu jox ko dem mu defar ñaari céréales ak dàll ya nga xam ne kon mujtama mi ngi liggéey mujtama boo xam ne nit ci askan bu mu bokk wala xeet bu mu bokk mun na dox diggante benn métier dafa am ci taalibe si Maam Sëñ Cargaan koo xam ne ñoo xam ne ñoo xam ne sëñ bi ne ko dañoo bëgg dem Dakar ndax kat gis na ne liggéeyu tool yi comme seen jaax li ñuy defaat ko bari sëñ bi bu ngeen demee Dakar da ngeen góorgóorlu waaye lépp lu ngeen ko fekk na ngeen ci jàpp liggéey bu ngeen mën a gis Dakar lu métti métti coono ba wala xeebu la bu mu dox seen diggante ak moom bu mën a fekk seen aajo rek na ngeen jàpp te loolu rek ñooñu demoon Dakar ñoo sañ ci Papa xam ne ñu doon lay foofu la xam ne ci wàllu tariqa ni ñu doon jafe-jafe ba nga xam ne daa nañ ci xeex sëriñ bi suñ Tuubaa dox suñ Tuubaa suñ borom dox def ndimbal loolu ndax mboolem tariqa yi daan xàjjal nit ñi da leen xàjjal sax nit ñi doon xàjjaloo parce que day gis koo xam ne day yor tariqa xadriya di jiixal ci tariqa yi gis koo xam ne day yor tariqa saazaliya masalan di ca xeex sëriñ bi ci am woo dem suñu borom daf koo dajaleel mboolem xeetu tariqa yi ci biir boo dem nga xam ne képp ku jébaloon ci moom doon na ma xam ne masalan wér da nga yoroon boo jébaloo loolu ko wala lay bàyyeewaat man dinaa faral di wax ne tarixa yi Sénégal ñun ñëpp jébaloo doonee murit jërul kenn ci lay wér ndax sëñ bi ku mos a yor wér rek bu mën a doon xanaa koy wér rek ku mos a yor wér bu mën a doon boo ñëwee wér ba nga yoroon lay yeesalan ñu xaat la ko ngir wala ne yaa ngi ci dëgg ba ci bëgg penc mi Cheikh Amadou Fadiama def na tàkk te yéen la ko bàyyee woon noonu la dindee xeex ak jafe-jafe tariqa ci Sénégal ñu si waxee l'histoire bu dee ci wàllu politique sëñ bi dafa am fu mu fekk réew mi bu suñ tubaab di fay la loola jaax mooy noteeru buur yi wolof yi ak buur làkkat yi mooy ne buur day jékki-jékki déclaré ne kat bu subaa buur na ñëw si dëkk bi buur bu fi fanaan dem jàmm loolu moo fi newoon bi suñ tubaab di fay fekk na loolu ngi jàpp ndax fekk na tubaab bi ñëw nañ war noonu nañ boo dem buur yi 1800 daanaka 88 lañ ray nañ leen joor dàq nañ buur yi dem exilé nañ si ni yenn te yàlla ne waaw dégg nga ba ko jàpp am noonu si ñoom boobu daal benn bu doofu fi foofu la fes noo fekk réew waaye tubaab bi nag ñoo ñëw léegi ñoo ñëw indaale fetal ñun jamono boobu war a bi ak ñi daa xeex dañ daa yor fetalu dëgg da ngay yoroo bal bi xëcc bu ñu mën a jawee dëkk fetal yooyu dañ daa xeexee tubaab bi moom bu ñu ñëwee indaale këru nag neexut a xeexal këru neexut a xeexal taxoon na boo dem ci jóge yi jugoon ngir jàmmaarloo tubaab bi ci fetal ak ci doole ñu faral dara ñëpp suñ tubaab nag da di xam ne tubaab yi kat suñu borom doo ko mën a wàññee ndax yàlla léeg-léeg dana nattoo nit maanaam nit ñi buñ nekkee ci buñ nekkee ci ñu war a nekk ba sax ca yàlla day indi leneen lu ëpp doole nattoo leen ko nga xam ne tubaab bi bi ñu bëggee ci réew mi tam natt la woon ci waa réew mi natt la woon ci buur yi waaye ba tey natt la woon ci waa réew mi mu ngi tubaab yi kat bu dee ci wàllu gànnaay néew ñu xeexal seen gànnaay ndax borom kër néew ko xeexal xanaa koy kër ni moom te loolu boobu loolu ëmb fi borom bi nag nit ñi mooy sénégalais yi du ñu ay xeexkat dafa am sax ci jamono suñ Tuubaa am kër ñu ko tàggu rek na dama bëggoon a fetal jihaad dama bëggoon a jël gànnaay xeexal tubaab bi loolu mate nga ko mate na ko mu ne ko loolu laay gis ne mooy fexe ci seen diggante ak ñoom ñu ne ko waaw waaye am nga ñoo jaaxal mu ne ko waaw waxtaan naa mbooloo nee nañ ma su ma doon fetal jihaad wala ñu ko ak la su ma doon wax da ngay bàyyi boo ñu léegi borom bi nga fekk moo ci tund ba yàgg moom boo ñu ngi jox fii ci jox fii biñ ñu léegi ba noppi ñu def dara bu bari daal di ñëw
bi ñu ñëwee si biir nañ sàppe bi ñu sàppee si biir ko jiiteel naafile dana tere baaxale dara faras ñu mbooloo bépp sàppee taxaw mooy ñi ma la ci gerte bi suñ bi taxaw wàññi taxaw daal di xabar bi ñu tàmbalee baaxal rek asamaan dafa taw taw di taw taw metti taw bi di dënnu ngelaw li bari taw bi di dënnu ngelaw li bari ñoom ñëpp rocceeku rek ñu rocceeku di rocceeku di rocceeku di rocceeku ba ñu wàññi seen bëri daa dem fekk kenn ñu suñu suñu ne ko waaw ndax ku mënta déglu ab taw mën na def wala dara daal di ñëpp desaan di xam ne ñoo ñu bëggoon yàgg nii suñu wax nag daal di tàmbali indi ñu wax asiyaasa islamiyya mooy politique islamique tàmbali nag di seexal mooy lan day samp nit ci bërëb nekk dama ne ca bërëb ba mooy lan maanaam bu nekk ci bërëb moom seex bi ñëpp dañu ne ci moom waaye moom it mu ne ci ñëpp maanaam day samp lu mel ne gouverneur xam nga loolu daanañ fekk noonu bu ñu ñëwee bu ñu laajee la ñoom dañu la samp loo ko teg mu seen gouverneur si ñu dem jël lu mel noonu waaye def ko ci anam boo xam ne moo gën mooy ne ku ne masan bu ñu wetu Saalum suñu baara fojja kilifa la woon loolu suñu baara fojja ñàng ci kilifa Saalum la bokkoon dafa jekk loolu dañu gënoon ràññee mu samp ku mel ne Cheikh Ahmadou Fadiama yebal ko fa nga xam ne Saalum bu ñu ànd ak moom dañuy ànd ak moom ci fiat parce que dañu kii kat seen i maam seen ñaari maam yi àndoon kon war nañu mën a ànd ba doon Cees ni li ci ëpp Cees mooy Kajoor rek Cees yaa koy ñëfoon mu jël Cheikh Ahmadou Fall samp fa mais surtout demee sama ay Fall mais surtout demee am na yow Fall kooku bu ko mel ne mbaaxante ànd ak moom day sama ci ànd ak moom ndax danañ seen moom yàlla woon kii ci cosaan daal ñu ànd foofu la tàmbalee ab liggéeyam moom sëñ bi muy xeex toog bi cër boobu foofu la tàmbalee waaye sax bu nekk cër bu gën ba ngay ne yow da ngay ne ci ñëpp waaye nag ñëpp ne ci yow ñëpp ne ci yow mooy chef bu ne ñëpp dañuy ñëw jëmlu ci yow maanaam dëgg la day ñëw seen bi ne ñëpp a jëmlu si ba noppi dina def tooli alal tooli alal day wàll dëkk bépp ñoo ko bëgg ko bay dina def ay daayira sax ginnaaw bi la am waaye am na ay xale yooyu daan def ngeen def ay ziar waaye yooyu tam nag ba tey nga nekkal fi ñëpp mooy ku am jafe-jafe yaa ngi taxaw noonu foofu la jaar moom sëriñ bi boo xam ne Moustapha mu indi beneen xeetu politique boo xam ne bi mu doxee tuuti mujj na tubaab yi yëpp nañ ne seen diggante nit ñi aw tur rekk ci des ci biir bi doxee tuuti yëpp nañ ne seen diggante ak nit ñi aw tur rekk ci des maanaam ñoom ñoo yor kilifteefu kaw bi waaye nit ñi moom dañu si ko liggéey nit ñi dañu bëgg réew mi seen ko ñu def ak sëriñ bi loolu moo koy ba léegi bu ñu seetloo Sénégal état aw tur la rek état bi ñu xam ne moo jiite réew mi aw tur rek ci kaw waaye dëgg dëgg nit ñi sëriñ si leen ñu def loolu boo ko ci liggéey ndax seen i sax ci dëkk bi nit ñi du gis seen bopp ci ñoom ndax ku ci ne boo amee doom moo koy dund moo yor daara da nga xam ne xale yëpp lay jàngee ji mu doon jàng ngir yàlla noonu la taxawoon moom suñu waxee Moustapha ba indi politique boo xam ne politique bu la war la politique bii fi nekk nii nga xam ne réew mi homme politique yi dañuy xaaj ñaari xaaj ñu doon ay opposition ñi nekk parti au pouvoir suñu wax rek amoon na gis-gis sëriñ bi bu ko woon maanaam nii réew doxee nga xam ne nguuru tubaab bi la ñuy wéyal rek suñu bëggee ko noonu su ko bëggoon réew mi dem ba am état wu boppam boo xam ne kenn du ko dox day xat waaye dafa naturel bay booy gis ni doxoon ci wàllu économie nga xam ne ku ne booy bay ñi ngay bay dañuy jéggi xam nga bu borom dëkk sama tool la ñu loolu dafa
wala économie wala social yi dañ fexe ba dindi complexe ci nit ñi nga xam ne ku ne la nga mën nag ci nit ñi nga jubali loolu bu wéyee tuuti bu état taxawee état sénégalais lay doon Sénégal xam ngeen ne dafa judd ñaari yoon 1960 dafa judduwaat 1960 lañ wax ne que dañ ko may indépendance boobu suñ Tuubaa waxoon na ko ba noppi yeete ca xam leen ne xamal nit ñi ne leen bu ngeen ca àggee danañ ko tuddee indépendance waaye nag dafa doon 1960 li am Sénégal bi ñu koy fete tey sëriñ bi xamaloon nañu ne nañu bu indépendance doon ko ñëpp na dañ koy ñëw ndax foofu lay jeexle bi mu sëriñ bi ñu dafa wax ne intaxalat dawlatu nasaara min aydihim ilaa aydihim min al-mutanassiriin nii la ko waxee ne nguuru tubaab bi dina bàyyi ko seen loxo dem ci yeneen loxo waaye boo seetloo ni mu ko waxee da ngay xam ne ñu loolu la indépendance ndax sëriñ bi waxut intaxalat la wax xam nga jeex na dugg na tuxu na nguuru tubaab bi dugg na nguuru tubaab bi jeex na bu jeex dafa tuxu tuxu gi itam la tuxu dawlatu nasaara la wax waxut dawlatu sénéxala waxut dawlatu sénéxaliin dawlatu nasaara la wax nguuru tubaab bi nga xam ne wala li fi ne di ëllëg bi àtte réew mi ba tey nguuru tubaab bi leen ba léegi xam nga Sénégal ba nga xam ne constitution bi la ca ak lépp France lañ koy jëlee ji lu ko appliqué ci biir réew mi loolu mooy dawlatu nasaara min ay diin boobu ko ci teg dañ koy dégg ne buñ demee ba nan la jox leen indépendance itam comme tur lay doon façon bi nga xam ne réew mi moom dana fi gis ñu gouverner kenn duñ fi gis ñu doon ay ministre ak yooyu waaye bu fi doxul lu ne seen loxo nga def kon da nga xam ne li jógee ci seen loxo li ñu nguur gi seen loxo rek la jógee waaye ba tey génnu benn même transfert boobu ma ci teg itam wax ne ñoom ñoo ko yore ëllëg mooy ne bu fi doog a jógee itam ni seen jëm ñi koy doxal ëllëg ñoom rek dafa yem kon loolu du indépendance li may indi mooy fi suñu Tuubaa jaaroon ak waa réew mi waxtu dafa jeex maa ngi déglu bu baax wax ndax moo doon ko jàppal déet waaye maa ngi sant yàlla wax dëgg yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sëñ Xaadim waxtaan bi am solo lool dafay nga ni ko doon sàppale ba kii kawe na lool xaalis sax jeex na waaye ñëpp ñi ngi bëggoon nga gën a continuer ndax solo si nga xam ne am na ci li nga doon leeral ci diggante te li seen bi fekkoon ak di ñëwee ni mu sowee nit ñëpp mu am ay gàtt yoo xam ne dinañ ko ci joote rek daal koy jàngatee ci li nga xam ne mooy waxtaan ndax suñu jiwaam leeral na lu am solo pour ñu fi ñëwee ni ñu doon yaree mag ñi nga xam ni daanaka leen yar lool ci am xiif te teewul xëy bi li muy métti teewul kenn ku ci nekk li nga war a def ci wàllu liggéey daanaka sàmm teg loola te di ko def loolu muy lu am solo loo xam ne lu mat a jàngatee la ndax seen bi xiif gi ñu leen doon yar moom moo tax ba li nga xam ni doon na ko jëmee ci ñu mën koo am ndax boo xoolee rek dañ ci leeral ndax xiif li mu mën a gàllankoor ba baax na dagaru na ndax bokk na ci day yàqal xel te wax nga ko day tayal loo jëm te dana tax muy loo mokk la mu mën a koo fàtte waaye seen bi ñu njëkk a laytaay ne ñi nga xam ne ñoo ko jox ba mën a suuxat li nga xam ne doon na koo def ci moom daa fexe ba dindi ab rek ci ñoom waaw ndax rek moom boo déggee daanaka ak tayal loolu fa mën a nekk te it faaw li mu bëgg def dañ ko def wax it bu am solo ci li nga tàmbalee ci waxtaan bi te tijjee ko mooy seen bi ñëwee xam-xam yi nga xam ne fekk na fa bokk na ci xam-xamu jabar ak lenn ci xam-xam yi nga xam ne dafa amoon lu ko yore waaw muy xam-xamu jabar loolu it dina mën a xam ne jamono ji fi mu toll daanaka bu dee sëriñ boo xam ne sëriñu tiine la wala muy sëriñu tasum wala muy sëriñu lasaraatkat wala muy sëriñu jabarkat lépp rek benn baat bi lañuy utilisé muy ab sëriñ te loolu du mën a bàyyi xel ndax baat boobu dañuy faral di gis
ba ci ñi nga xam ne sax dañuy jabar te baatu sëriñ boobu la ñuy wax kon fi nga leeral moom lu am solo sëriñ bi ñu liggéeyee ni mu ëndee ak sëriñ bi waaye ni mu soxlee ak mbokk waxtaan bi xam naa ne am solo loolu ndax solo bi foo ko takk bees na rek ndax lépp njëriñ la li fi nekk yëpp seen xol seen la lool di ñaan suñu borom gën la ko yàggal gën la gàttal gën a yokk xam-xam bi ak seen tuwaam kon ni ñu koy amale rek ci àdduna bu nekk xam nañ ni àdduna bu nekk ci weer dañoo amoon tardement tuuti ba nga xam ne mujj ñu woon a def àdduna boobu léegi nag ñu ngi ko yóbbu ci talaata incha allah rabbi sati ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne moo jëm ci zakatul fitri ak li aju ci xiit yi muy julli korite yi ngeen fas yéene ci ànd ak sëriñ Modou Kara mu jàllale kon ñu bàyyi xel bi ni bu doon ci àdduna gi waaye ci talaata ci lañ ko def. nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a مهجمة والكافر